bismillah alhamdulillah bu dee laaj bi ci tege ci laaju mbokk yi soxna si moom nee na boroom këram day yëngutu ci wàllu carte ci wàllu PMI maanaam daal wàllu carte nga xam ne la muy fàggu ci alal foofa la koy fàggoo te ku ne xam na ne yëngutu ci wàllu carte alal jooju alal la joo xam ne lislaam da koo bon lu lool muy alal ju bon yoo xam ne dëgganut ci jullit bi mu di ko jëfandikoo waaye rawatina jullit bi di ko dundale waa këram di leen ameel àq ak njabootam borom bi tabaraka wa taala ca suuratu Saafaat ba muy nettali bokk na ci ñam nettali ñoo xam ne dañoo dem bay dem ñu poñewaat leen di leen andi leen bañ ñëwee ñun leen yéen kat dañ leen a joxoon ay responsabilité taxaw leen ngeen leeral ko te loolu bokk na ca waajur ni muy toppatoo ak njabootam ak lam leen di dundale loolu mat a bàyyi xel la moo tax ak loo mën a liggéey day mel ne boo mëntoon a ñàkk lekk lu araam sax yow sa jëmm nga yem ci day mel ne moo tane doonte lekk lu araam baaxut waaye nag ngay nit ki di liggéey lu araam di jox ay jabaram di jox ak njabootam ay doomam loolu mën naa tax doom ya buñ màggee di def yenn mooy yàlla yoo xam ne day mel ne loolu mooy lañ leen dundale woon Sëñ Tuubaa nee na yaa saahi kul ma chita tafaal mithlahu yow sama xarit na la wóor na loo lekk rek lu mel noonu ngay jëf ndax te loolu ku ne xam ne ne àq la léegi nag jamono ji wutum xaalis mi ak ku am ñu yëkkati la ku amul ñu xeeb la tax na ba nit ñi bàyyeetuñ xel li ñuy dundee wala kullin soxna si moom nee na loolu tax na borom këram daal bu ko joxee nee na moom day gàntal moom nag day jaay xëy na di jéem a fàggal boppam daal loolu dañ naan ko waaw kumba yàlla na yàlla doole laa taxaw yàlla borom bi doole laa sàmm waaye tamit sa borom kër bi dellu waxtaan ak moom boo ko mënee nijaay am na lu ma la bëgg a wax da ngay sama borom kër te su ma sañoon ni ñu nekk ci àdduna buñ faatuwaatee ñu nekk ay ñaari way dencante ànd ak suñu njaboot te lii ngay dunde man teguma la ko dama bëggoon nga wut leneen loo fàggu man dinaa di góorgóorlu ci dépasse ba keroog nga am lu dëgër loo am andi man xéebalu ma la dara man naam bu ngeen ci waxtaanee leeral ko wàllu alal yi baaxu di ni mu bone ak responsabilité bu rëy bi mu ci mën a am loolu mën naa yàlla mën na ko dimbale mu génn ca loola nekkaat ca leneen moo tax bu la yem ci gàntal rek kon nag bu fekkee am nga loo dundee incha allah am loo mën a defale sa njaboot dee ko def waaye nag di dimbale sa borom kër ba mën a génn ca loolee ñaareelu laaju soxna si nag laaj bi daa desee leer ndax rek dana xuma la daa am marchandise moom laaj ñu ne ko barab nangam 300 la fay jaayee xuma dañ ko jaay yóbbante xuma foofu daal leerul mu ne moom ba mu ñëwee xuma mu teg ko palaasam di ko jaayee 400 xuma di ko jaayee 500 laaj bi nag leerul bu fekkee dañ laa yóbbante barab nangam bu fekkee dañ laa yóbbante woon kooku boo ñëwee waroo caa yokk waroo caa wàññi mooy ki la yóbbante daal demal jëndal ko ñëw jox ko bu dee yow sa bopp nag da nga cee bëgg a am dara da ngay wax waa ji ne ko man kat mën naa dem jëndi jaay la mën naa dem jëndi su ma ñëwee jaay la bu fekkee xam nga ne barab boobee nangam la fay jar nga ne ko loolu su ma ko jëndee dinaa ko mën a jaayee 400 wala 500 bu ne la waa baax na yow nga dem jëndi boo ñëw jaay ko la nga bëgg a jaayee laaj bi nag daa desee leer li mu wax xaw ma ko te wax nañ ne laaj boo xam ne ab laaj bu leerul nag dañ koy jéggi jàll ndax mënuñoo dëppaat ñëw di ko lijjantiwaat wallahu aalamu bu dee laaj bi teg mbokk mi laaj yalwaan ci jàkka ak jàkka ñu fay yëgle ñaari benn dëgganu ci jàkka wa anna al masajida lillah fala tad'u ma allahi ahada jàkka moom jaamu yàlla rek ka tax a jóg léeg-léeg na nga gis jàkka ñu def ko mu dem ba mel ne yalwaan doo nga ko tax a jóg fu ñu ne asalaamaaleykum rek nga gis njóobeen jóg fi waaw ku may dimbali ci nangam jàkka daa war a am kees war a am procédure képp kuy sàkku ndimbalkat yëg leen ne sëñ bee nga koy wax nga di kon képp ku ñëw di sàkku ndimbal na dem ca kooka waaye nit ñi di julli ñu sëlmal defaguñ seeni ñaan seeni baax yeer saa rek ku nekk daal di jóg di wax ay problème am loolu jàkkati loolu taxu koo jóg wala boog buntu jàkka ji ñu def ko yelwaanukaay loolu lépp taxut a jóg jàkka loolu bu doon dañuy doxal dëgg dëgg lislaam yooyu yëpp da am Seydina Omar ibn Khattab bañoon na ko lool da ko daan tere léeg-léeg sax góor ñi nga xam ne dañoo tàyyal bañ a liggéey daan na leen ci wut lu mel ni ak ndomba ci waxin boo xam ne moom la leen ci duma ngir tappale yi day xaw a bari lool léeg-léeg naka noonu yëgle yonent bi alayhi salaatu salaam day wax ne ku ngeen dégg mu yëgle ci jàkka bu leen ko ci ñaanal barke mooy ñaanal leen ko yàlla bu yàlla def barke ca loolu muy yëgle ndax jàkka ku bëgg a yëgle da ngay def communiqué wala nga takk ay rajo wala nga xool noo def wala nga partagé ko waaye jàkka du barab boo xam ne dañuy jël rajo ya di ca yëgle yu mel noonu loolu taxu koo jóg bu fekkee nag la ñuy yëgle dafa jëm ca jàkka ja ne ko bis nangam kat ñu bàyyi ci xel dañoo war a bale jàkka ja waaw bale jumaa ji waaw loolu dara néew ci
bu fekkee ne jàkka ji daa doon jàkka joo xam ne daa amul rëbina ñu dañ ci war a xëcc rëbina kat bis nangam ku mën a ñëw bokk ci liggéey bi wala ci ngas mi wala ci nangam wala jàkka ji dañ koy tabax àggagut wala yu mel noonu loolu day dellu ci wàllu jimmi jàkka ji. amaa di ci yëgle ay programme nag danañ dem fee wala ngénte wala dëj wala nangam da ngay dégg sax ñu ciy tàgge bu demee Ndakaaru jàkka yi dañ cay tàgge jàkka yu bari nga xam ne ñaar waxtu benn waxtu ñaari waxtu nga waa ji daal jël rajo yi tàgge waaw diw faatu na yooyu yëpp dañ koy tere wallahu aalamu. bu dee laaj bi tegee mbokk mi di laaj ne bu fekkee dafa jógee Ndakaaru fekk mu Dakar la dëkk dem lu mel ne Saalum ngir benn événement ndax loolu dañ koy jàppe tukki waa tukki moom mooy jóge ci barab dem ca barab ngir soxla jàppal takk-takk boobu jóge ci barab bii dem ca beneen barab ngir lan faj fa sa soxla sa nag yoonu lislaam néew ci waaw soxla sa moo xam génte la daa am ko faatu daa am koy seeti da ngay seeti tool ya yow daal yaa xam jóge ci barab bii daal dem ca barab bee soxla soo fa mën a am jàppal ne loolu la ñuy tudde tukki loolu rek la kon bu fekkee ne sart yi daje na sart tukki mooy doo fa def lu weesu lu ëpp ñetti fan gën ngaa bari ñetti fan lay doon te foofa du dëkk ba nga xam ne fa nga dëkk wala muy dëkk boo xam ne nga fa am soxna soo xam ne soxna soo wéetal la ba noppi te soriwaay ba lu bon mat na juróom-ñaar fukki kilomètre ak ñaar wala juróom-ñett fukk ak juróom ci waxi yenn ci borom xam-xam yi sart yi bu fekkee daje na rek mën ngaa wàññi julli yi nekkoon ñeenti rakka nga di ko julli ñaar moo xam boo demee ba àgg wala boog yoon wi boo demee ci yoon wi ba yàgg nga taxaw di julli yoon wi ak nga àgg fa nga jëm nga àgg ca dëkk ba ñooyam rek kon booy dem julli gu la dab ci yoon wi nga di ko julli ci yoon wi da nga koy wàññi boo àggee da ngay wàññi booy dëppaat li fi agsi woo ci dëkk ba nga dëkk julli gu la dab ci yoon yi nga di ko julli ci yoon yi da nga koy wàññi wallahu aalam. mbokk mi ci des nee na day leer lu jëm ci wàllu firi gént ndax dagan na bu fekkee xam ko firi gént nag lu jëpp mayug yàlla daal lañ ci xam moom lay doon mel ne Seydina Yuusuf nga xam ne moo ci gën a siiw mayug yàlla loolu alxuraan moo ko tax wa allamani min ta'wilil ahadis mayug yàlla waaye gént nekkul lu ñuy jàng nii ndax gént day ndax mënuñu koo jàng ndax kenn mënu koo takk lu xaw a jafe la bokk na ci li gën a jafe lu ci ëpp daal mayug yàlla la léegi nag bari na ay njóobeen yoo xam ne moom dañuy dem ci kii ba naan di ku gént nangam loolu ay téere yu ñuy liir la yu ci ëpp ay téere yu ñu ci bari waxuma ñëpp nag ndax yàlla maye na waaye ñu ci bari daal am na ay téere yu nekk ci internet yeeg nangam ku gént nangam waaye loolu du firi gént loolu moom bokkut ak firi gént ndax ñaari nit mën nañoo bokk wala juróomi nit sax mën nañoo bokk lenn lu ñu gént lenn nga xam ne amul ak wuute ba noppi kenn du ca bokkaleeg morom ca loolu nag boo ko bëggee takk ci téere kon da nga naan ku gént gaynde nangam la ku gént nangam la ba ca tege de mooy yonent bi te lim jàngale ci gént moo ne ak a yomb waaw damay faral di wax ne bokk na ci li nit ki heure boo xam ne toppul njàngalem yonent bi day sonn waaw seetlu leen ko rek day sonn lool day nekk ci programme yoo xam ne mënoon naa ñàkk diine lu oyof la wa maa jaala aleykum fi diine min harajin gis nga boo yore diine kese nga xam ne rëxoo ci dara dak ku nopp na ngay doon waaye yii nit ñi def nii lu ne ñu def ko lu ne ñu bëgg koo def bu di defee ñu naan defal nangam yow da nga ciy noppalu lool doo am benn problème yonent bi kay lim jàngale ci gént yomb na nee na bu fekkee da ngaa gént loo xam ne lu neex la xéewal la nangam santal yàlla te bul ko nettali lu dul koo xam ne wóor la ne le dafa laa wóor ne ku la bëggal lu baax la xam nga loolu yomb na bu fekkee da ngaa gént nag lu baaxut xam ne nit ñi moom lu baaxut rek la ñuy laaj damaa gént gay ne dama dàq lu jëpp njóobee ni dañuy tëdd nelaw guddi gi fekk dañoo lekk lu ëpp mu nekk adgaasu ahlam am na gént yoo xam ne firiwul dara maanaam lekk lu ëpp donc daanaka moo koy waral comme njóobee ni ñu koy defee waaye yonent bi nee na bu fekkee da ngaa gént lu baaxut boo yeewoo soppil ni nga tëddee woon muy benn ñaareel bi tifli sa mbagum càmmoñ bi ñetti yoon taf nga muslu ci seytaane a'udhu billahi minash shaytaani rajim daana suñ borom maa ngi lay ñaan yàlla nag ma musal ci lu bon lii ma gis ci sama gént gi yonent bi nee lii boo ko defee du la lor waaw loolu daa doyut xoolal lii nim yombe doo ci nekk di woote doo dem ci télé ba di woote di kii naa man kay dama jaxasoo ñu lay digal ay sarax ngay lu ne nga def ko gis nga loolu ni mu mettee ak lii yonent bi jàngale ni mu jàppandee yonent bi moom daana lii boo ko defee lii ma la wax te kooku mooy maa yantiqu anil hawa moom lu mu wax noonu la nee na lii boo ko defee waaw du la lor loolu nga gént noonu du la lor waaye dañaa ne yii yow kay sa gént googu moom kay bay ba nga def nangam na bay ba nga jóg sa bopp foo ne nga dem di wër dem ci sëriñ sa fu ne nga dugg fa gis nga loolu ni mu mettee boo tënkoo ci diine sa lépp day yomb lépp day jàppandi ndax diine moo tax alxuraan nee na képp koo xam dafa won ginnaaw samam njàngale dana dund gu metti léegi nga gis ko koo xam ne dund gu metti lay dund lu ne mu kii ko buy kii daraan bis mi nangam bala maa génn maa war a def nangam lu ne mu tànn ko lu ne mu dugg ca lu ne mu génn ca
lu ne daal am na lu mu cay yokk ndeysaan ragal lool nag ragal jàpp na ne ñëpp a ngi koy liggéey diwa may def nangam sama xef bi di raf sama nangam bi gis nga kooku da dund gu metti lay dund waaye kii dund ci diine moom day jël yëpp sànni fële jëfandikoo diine kese su ko nit ñi dañaa waaw moom de moom li day boo bàyyi li fi mag ñi indi yan mag est-ce que magi diine ñoo ko fi indi déedéet mago aada loolu kooku kenn du ko topp yàgg na fi yéefar yàgg na Firawna yàgg na fi di lu bon yàgg na fi est-ce que daa tax mu baax kooku yéefaree ñoo ko daa wax inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun ak muhtadun ñaari bi am na yonente bi mu ñëwee andi lii ne leen bàyyi leen lii te jël diina ji ma jox leen moo gën a yomb dañ na ko nun duñ bàyyi li fi maam yi bàyyi woon loolu ba léegi am na ñoo xam ba léegi noonu la ñuy dunde te nag nit ñi dañuy wax rek li fi maam yi bàyyi woon dañ koy bàyyi baax a baax fi ne koo ne kay dund ci néegu ñax ba sa maam doon dunde di naan lam daa naan di dund ci kii nekk ci toolee bay day lànk du ko nangoo def waaye bu dee ci yii nag xarfa xuufa yeeg yooyu moom day ñëw daan waaw maam yee ko bàyyi kon du ma ko mën a bàyyi wallahu aalam bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi di leerlu nee na mbokk mi nee na kuy liggéey bitim réew di dawal camion wala bokk di sëf daal sëfaan la ko wolof di tuddee mooy xeetu oto yi sëf nee na ñu sëf loola loo xam ne dafa xaraam ab jullit dëgganu ci moom muy sëf lu araam yow ma signé contrat ba nag yow yaa xëtt sart bi yaa dem fekk ñoo xam ne mën nañ laa sëf loolu araam nga dem signé ak ñoom contrat kon yow yaa dugal sa bopp kon kooku ma jërul muy wëlbatiku di laaj yaa signé contrat jàmbur ñun daal dañ lay jël nga sëfal ñu nangam nga dem signé contrat ba kon kay bu la wëlbatiku di laaj naan waaw léegi buñ ma sëf loolu araam kon yow miy liggéey war ngaa xam liggéey sëf lu mu doon fii kat ay camion yi tibb xeer kon xam nga ne xeer la ñuy tibb xam nga ko ay camion yoo xam ne nangam day sëf sàngara kon teel nga koo xam wala boog ñu la camion bi daal moom sëful dara moom daal da ngay toog luñ la sëfloo rek nga sëf ko te ngay ab jullit da nga xam ne mën nañ laa sëfloo la leneen waaw nga daan dem d'accord lool kon kay yaa dugal sa bopp subaa ñoom buñ la sëfloo doo ko mën a ñàkk sëf ndax yow yaa ko wax yaa ko signé su ko defee nag nga daal di bàyyi sa diine lañ ci yàlla musal wallahu a'lam bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi leerlu nee na lan mooy àqi dëkkandoo dafa am dëkkandoo boo xam ne daal dafa dëkk ak mu waaye daf koy lor lool waaw àqi dëkkandoo day xanaa ñu jëm cee tënk lu diis la lool àqi dëkkandoo lu diis la lool bokk na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne nit ñi dafa am ñoo xam ne dëkkandoo léeg-léeg da nga koy ameel ñetti xaq léeg-léeg nga ameel ko ñaari xaq léeg-léeg nga ameel ko benn xaq mu ne dëkkandoo bi nga xam ne wala boog laaj bi nañ ko mujjee defal ko wakaalu boppam rek ndax damay ragal mu xaw a gudd su ma ci bëggee yaatal bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj kuy julli ndax sañ naa jàng riwaaye Warsh ak Hafs kooku ba tey laajam bi daal leerul xamul lu mu bëgg a wax booy jàng alxuraan moom faaw da ngay jàng ab riwaaya loolu far force la loolu mënu ko ñàkk a def booy julli faaw da nga jàng ci benn riwaaya mën naa nga xam ko ak nga ñàkk ko xam mën naa am nga respecté riwaaya ba jàng ko nam jaadoo mën naa am doo ko xam da ngay jaxase nu mu la neex ñu bari dañ naan damay jàng Warsh boo leen diglu da nga xam ne Warsh la ñuy jéem a jàng waaye da nga yëg ne des na waaw loolu nag gën caa góorgóorlu rek baax na waaye gën caa góorgóorlu kon nag lu mu bëgg a wax ci kuy julli wala boog nga jaxase ko la bëgg a wax jaxase kenn du ko def jaxase moom ku ne xam na ko jaxase alxuraan moom kenn du laan naa kaay jaxase ko bu dee nag ñaari rakka la rakka bii nga jàng ci Warsh bee nga jàng ci Hafs loolu du jaxase loolu jaadu na loolu dara néew ci waaw loolu moom dara néew ci xuma nag lu mu bëgg a laaj bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi di laaj nee na alxuraan léeg-léeg da ci am ay baat yoo xam ne daal xuma duñ ko maas day xaw a nuru fa wa xaw a nuru xa waaw ba tey laaj bi leerut man xawuma loolu da ngaa waroon a joxe benn misaal daal lu mel ne baatu nangam waaw kay su boobaa mu leer waaye wax dëgg yàlla alxuraan fa ak xa moom xàmmee nañ ko bu baax a baax amul genn lënt gu dox seen diggante luñ xàmmee nañ ko bu baax a baax fa moom bokkut ak xa léegi nag gan lënt moo nekk ci yow da ngaa war a indi baat ba joxe ci misaal ñu xool ba xam lan ngay laaj waaye bu dee lii moom xawuma ko te fa ak xa moom amuñu benn luñ mën a xàmme la mbokk mi di laaj baatub illallaahi waladnahum noonu lañ koy jàngee bu dee laaj bi tegee mbokk mi di leer lu ne dafa am kooka ameel xaalis lànk bañ koo fay te nee na kooka am na ko mooy laaj ba xam ndax bu ma nee def ay pexe ba dugg ci wéefam jël borom boobu
wala boog bu ko keneen yónnee woon xaalis ne ko joxal ma diw 100 000 francs yi fekk waa ji amee na ko fukki junni sañ naa damm fukki junni ne ko nag sama xaalis ba. waaw moom de bu fekkee dalaa bañ a fay nga mën a jël alalam ba wax ko li ñu bañ daal mooy def dara loo xam ne doo ko wax. bu fekkee daal mën ngaa fayee ko sa bor ba leeral ko ne ko fii kat amoon nga fi nangam man jël naa nangam muy sama xaalis boobee su boobaa loola sa àq la day fay bor nag Sénégal moom daa mel ne ñu bari bu ñu amee soxla mën nañoo ñëw ci waaye bu seen soxla fajoo daal day mel ne musuñu laa xam. waaw day mel dañ naan ci yàlla rek léeg-léeg sax dañuy romanteeg yow wala nga waxut dara dañuy romanteeg yow mel ne moom daal doy na waar te lu diis a diis la yonent bi alayhi salaatu salaam daawut nangu di jullee ku mel noonu ku gàddu ay bor ba faatu te fayu ko léegi danaa kon jullee leen seen mbokk moomu kon gis nga lu diis la waaye nit ñi defuñu ko mooy dara ñoom dañ la amee la bor boo léegi ñu leb keneen seen yoon bañ cee nekk yàlla ci yàlla musal. bu dee mbokk mi lu muy laaj moom nee na ku jàng aw saar ci ñetteelu rakka waaw loolu dañ koo sib bu fekkee yaa ko tey waaye teewu nag dara waru ci sujjóot waru ci dara waru ci maanaam daal lu mel ne julli tisbaar ñaar rakk yu mujjee faatiha rek lañ cey jàng boo ca jàngee aw saar ci njuumte dara néew ci bu dee yaa ko tey rek def nga lu ñu sib waaye ba tey doo ko sujjóotal doo def dara da ngay bàyyi noonu rek. bu dee laaju mbokk mi ci tege nee na lan moo di salaatul kafaara ba tey loolu xawma loo ci jublu salaatul kafaara loo ci jublu ndax bari na ay salaatu yi ñuy wax am na yu wér am na yu wérut ci misaal am na lu ñuy tudde salaatu tawba borom xam ñooy tudde noonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne képp koo xam ne dana amul benn jullit boo xam ne dana tooñ yàlla ak tooñ day def bakkaar mu daal di jàpp ba sell dem julli ñaari rakka jéggalu yàlla lu dul yàlla dana ko jéggal xam nga kon kooku demel na loolu kafaara la maanaam am na bakkaar bu fi nekkoon yàlla jéggal la ko effacé ko kafaara mooy loo xam ne dañ koo effacé dañ la ko sippil dañoo xar suul bakkaar ba mu jeex kon xam nga loolu dama xam loolu nga bëgg a laaj xawma leneen ko it yow yaa waroon wax ne salaatul kafaara daal mooy nangam nee nañu mooy nangam ma dégg waaw ñu bàyyi xel nag ne laaj yi leerut moom man du ma ci dellu siwaat même bu ko seen borom wëlbati ko di ko dugalaat it man du ma ci ñëwaat koy laaj daal da ngay laaj lu leer soññee nañ ci ba sonn kon incha allah ñu ñëw ci mbokk mi doon laaj àqi dëkkandoo ñu tënk ci wallahu a'lam